yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis boo xamante ni benn partie ci moom mosoon nañ ko fee jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ittaqu daawat al mazlum na ngeen ragal ñaan ak ku ñu tooñ di nga gis nit ku yàlla suturaal ay at yu bari ba benn bés rek mu siiwal ko feeñal ay ñaawteefam fekk dara warulu ko lu dut ne dafa am ku toog ne yàlla maa ngi lay ñaan kii xàq bi mu ma teg gàcce bi mu ma teg dox gii muy dox pour ay yibaal ma yàlla nag ma wuutu ci moom ñaan boobu rek la yàlla nangu ci moom siiwal ay mbiram waaye ànd ak loolu ñun bu ñu encouragé siiwalaate yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man satara musliman satarahu llahu yawma alqiyama képp ku suturaal jullit kay mooy ku def ayib koo xamante ne li mu def ayib la waaye nga suturaal ko yow la yeneen bi di wax ne yàlla dina la suturaal yawma alqiyama mu ne waaye képp koo xamante ne da ngaa dox di wuññi ayibaay nit ñi yàlla dina wuññi sa ayiba ci àdduna ak ci àllaaxira dafa am benn histoire ci benn borom xam boo xam ne moom moo nekkoon imaamu jaamiul wardi ca Dimashq mooy Syrie dafa am benn bés mu tëdd mu gént yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy nettali mu ne yenent bi ne ko demal ci diw sa dëkkandoo diw nee ko maa ngi koy bégalee ne dina dëkkaaleeg man aljanna waa ji ba mu yeewoo mbir mi yéem ko lool ndax xam na diw xameewu ko jaamu yàlla bu bëri xameewu ko lu extraordinaire lan moo tax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam garanti ko loolu mu ñëw ci waa ji ne ko gént naa yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu am mbégte bu mu ma jox ci yow ci sa tur waaye duma la ko wax lu dul nga wax ma lan nga njort ne moom ngay def ba mu waral loolu waa ji dawloo ko lu bëri ne du ko wax mu insisté ne ko boo ma ko waxul nag du ma la wax gént bi kooku ne ko li ma foog ne loolu la mooy sama soxna dama ko takk ñu am juróomi weer rek mu wasin ma xam ne doom ji du sama doom ma bëgg kaa suturaal nag xaw ma nu may def mu ne ma jël doom ji bàyyi ba fajar jot ba gars yi di julli rek ma ñëw teg ko ci seen ginnaaw taxaw julli mu ne ba ñu sëlmalee rek liir bi commencé di jooy ku nekk naan ku jur doom ji mu ñëw ne ah comme que xamuñu ku ko jur te man awma doom maa ngi ak sama soxna nañ ma jox ma yar ko gars yi ne ko ah loolu de bu dee loolu seede nañ ne kon du doom boo jur waaye da nga ko jël rek pour yar ko mu jël xale bi yar ko toppatoo ko ba mu màgg ci ay loxoom donc moom suturaal na soxna si ba kenn du ko dóor yaru sharia wala sax kenn du ko rajm ci ñenn ñi waaye ànd ak loolu tamit doom ji kenn du ko askanee comme doomam bu mu jur ndax juru ko maanaam lépp loo xamante ne doom boo jurul waruloo woo koog moom boobaa doo ko mën a def donc stratégie la bu rafet boo xamante ne moom suturaal na boppam suturaal na soxnaam suturaal na doom ji lii moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garantil ko ne dina dëkk ak moom suba yawmal qiyaama kon nañuy bàyyi xel ci sutura te bàyyi di wuññi mbiram jàmbur yàlla wax na ci suuratu nuur ci xadisul ifk mu ne lawlaa id sami'tumuuhu qultum maa yakuunu lanaa an natakallama bi haada subhaanak haada buhtaanun aziim bañ ko jiiñee njaaloo boobu noonu yàlla dafa ne lan moo waral ñenn ci nit ñi waxuñu woon ne ñun de yellul ci ñun ñu wax ci mbir mii nii ndax amuñ ci lu leer haada buhtaanun azim lii de sos bu rëy la waaye tey sa làmmiñ bi rek di ko ci def di partager ay vidéo di partager ay audio nañu ragal yàlla te nañu rus yàlla teg ñu gàcce bi nga xam ne ñu ngi koy teg suñu moroomu jullit ñi yàlla dafa wax ci alquran ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar yéen xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yéen a gën ci nit ñi da ngeen di digle lu baax di tere lu bon léegi yàlla bu waxee loolu ci ñun ñu safaanoo dafa doy waar nañu ragal yàlla te am kersa itam ci yàlla nañu yàlla sàmm suturaal ñu bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam